jërë ngeen jëf dictionnaire Robert di téere bi ñuy wëree ay baati tubaab moom la l'Observateur xëy ubbi ñuqi ca baat sa bu ñu naan médiation mu di baatub juróom-ñeenti araf bu mu teg ci diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko ubbil yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne ñoo ngi dégg ñu bari ci réew mi ñu yëkkati seen kàddu di wax waxi médiation ngir réew mi jóge ci ñaaxo yu mu nekk journal bi taataan ci xalaatub Alioune Tine bu Afrikajom Center bu docteur Alassane Daw dib sociologue ak xalaatu Babacar Dione di kuy gëstu ak a xeltu ci politique réew mi ñoom ñett ñëpp li ñu xalaat ci médiation bi ñuy wax ci diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko ñoo ngi koy wax ci page 3 bu l'Observateur journal Tribune xëy di ñu jox ñaari yoon yi Maître Doudou Ndoye jàpp na ci la Macky Sall war a jaar su bëggee régler ka Ousmane Sonko ci jàmm benn bi moo di mu wotelu ci Assemblée nationale ab loi buy dindi ci code pénal bi délit corruption à la jeunesse bi ñu gàll ci ndoddal Ousmane Sonko ñaareel ba di moom président Macky Sall mu jël décision gracier Ousmane Sonko coow li jeex anki dina kay mel ne ku naan ñu kon de coow li jeexagul ndax parquet bi Ousmane Sonko lay piste li muy seet mooy nu mu mën a def ba fitna ak jalti ak manifestation yi amoon ci réew mi 1er juin 2 juin ak 3 juin ñu gàll ko ci ndoddal Ousmane Sonko force de défense et de sécurité yi ci réew mi ci instruction yu ñu leen jox anki dina kay nee nañu dajale nañu ay preuve yu mën a maye ñu gàll ci ndoddal Ousmane Sonko yeneeni charge daan yi ñu ko gàll ci procès bu Sweet Beauté li ba tëj ko ci ñaari ati kaso yéenekaay bi nee nañu bésub démb bi moo ne woon délai bu mujj ci Ousmane Sonko ngir mu dem jébbal boppam yoon constitué wu prisonnier bu bëggee def appel waaye njiital parti Pastef li defu ko li mu def moom ak waa Pastef Vox Populi nee nañu moo di ab communiqué ngir tontu communiqué bi procureur bi defoon doon ci wax li tukkee ci manifestation yi amoon ci réew mi ci fukki ponk Vox Populi nee nañu ci la waa Pastef sukkandiku ngir tontu procureur bi ni ñu jàngee waxi procureur bi nee nañu moo di beneen cong bu ñu defati jëmee ci parti Pastef te duñu ci am ndam gis nañu ne parquet bi waneeti ne dafa far bu mu fës te it tëddeewul njaaxaanaay ñu dolli ci ne waxi article 431 bu code pénal bi parquet bi di tudd ci ay waxam te article boobee di wax ci waxi crime de génocide loolee bu ñu ko yëkkatee mën naa taal réew mi waa këram yi ñuy alde ak di leen ñettamal ak jàpp moom Ousmane Sonko journal Libération ci la xëy ba di ñu xamal ci xëtamu njëkk ne ginnaaw Cheikh Diouf bu Pastef ginnaaw ray waa sûreté urbaine tegguñu seen tànk ñoo ngi enchaîné arrestation yi Babacar Camara ñu naan ko Issa jàpp nañu ko ñoo ngi ko jàppee ca ginnaaw raay Ousseynou Sarr ñu jàpp ko ca Thiaroye Ngagne Demba Gueye di trésorier communal bu parti Pastef ginnaaw raay ak Pape Thiam ñoo nga ñu garde à vue ndax tuumay jëfi terroriste yu ñu leen di tuumal Wuli Ndiaye bu parti Pastef Mboyaan mi waa sûreté urbaine jàppoon yéenekaay bi nee nañu takkal nañu ko bracelet électronique Al Ousseynou Ba di maître assistant Serigne Fallou Amar ak Cheikhno Bari di ay étudiant ñoom ñëpp Libération mi ngi ñuy xamal ne tribunal bu Pikine Guédiawaye teg nañu leen tuumay bëgg na saxal kaaraangeeg réew mi ak yore ay produits yu mën a taal ba tax na mandat dépôt nañu leen ba ñoo nga ci kaso ba kaso yi réew mi l'Observateur ne nañu bu ñu moytul ci tuuru la ñu jëm ndax fees dell la ñu def jamono ji li ko waral yéenekaay bi nee nañu mooy arrestation yu bari yi ñu nemmeeku ci réew mi fan yi droit de l'homme yi ak jaaxle gu ñu ci am ak leeral yi bàyyeeko ci administration pénitentiaire jëm ci yooyu le wàll ñoo ngi ci journal l'Observateur journal L'Info xëy di ñu xibaar ne waa coalition Yewwi Askan Wi dem nañu ci organisation des Nations Unies jaaba jonge ji fa Macky Sall jooytu fa ñaawlu fa li ñu jàpp ne moom la Macky Sall nekkee ci réew mi te du yoon moom Macky Sall Walf Quotidien mi ngi ñuy xamal ne guddi yu ñu toll wute ku nekk ci Thialmer ndax waa organisation des Nations Unies di ONU teg nañu ko pression bay sàkku ñu def ay enquête ci fukki doomi aadama ak juróom-benn yi faatu ci réew mi ci manifestation yi fi amoon boole ceekit manifestation yooyu moom la presse étrangère bi di waxtaane guddeeg bëccëg Ibrahima Bakhoum di journaliste formateur di ñu wax ci Source A li indi ba yéene kay nekk bitim réew di média occidentaux yi siñ fang suñu réew di Sénégal ci jamono joo xam ne ñi ngi naan ay weer a des ci suñu digganteeg élection présidentielle yi war a am ci réew mi njiit réew mi di Macky Sall moom ak yeneen ñeenti njiit réew yi Afrique sol nañu seenu dal wutali Ukraine ak Russie ngir dox fa tànki jàmm journal Les Échos moo ko bind ci xëtamu njëkk Soleil national nañu ëpp nañu ñeenti chef d'état africain juróom-ñaar lañu muy président bu Sénégal président bu Afrique du Sud président bu Congo président bu Comores président bu Égypte président bu Ouganda ak président bu Zambie seeni tànk mooy lijjanti fantasiro gi am ci diggante Poutine bu Russie ak Zelensky bu Ukraine heure bu ñibbisee moom président Macky Sall nañu ko yeggee li ñu Source A moo xew ci lycée Tassinère ga ca Ndiobène Gandiol ga ca Ndar ubbil yéenekaay bi ay élèves yu doon defante yi fi saay-saay ñoo ëmbalante ci seen biir ñaar fukki élèves ñoo fa ëmb te ñoom ñëpp journal bi nee nañu ay mineur lañu